jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey dëggu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. Waaleykum salaam Sall waaw am na fi de moom bëri na fi lool de. waaw. Saalum moom suñu noonu wàññi ndaw ku ndaw tasaare leen tuuti. bari nañ de. bari nañ de loolu alhamdulilah. régional Modou moo nekk ci région Kaffrine bi ñu ngi ànd ak coordinateur communal Sagna Pape Malick Ndaw moom tam ndaw Kounda la Pape Malick Ndaw ñu ngi ànd ak aussi vice coordinateur tey mais suñu bàjjen bool yi dafa am rendez-vous hôpital moo tax ñëwul kii moo fi ñëwal coordinateur kii bi taxawu Sénégal Malem Ibrahima Ndaw waaw ñu ngi ànd ak aussi suñu allié bi coalition bi LD Dame Seck moom moo ñu gën a xam zone bi sax parce que suñu doyen la voilà. ñun fii dañu fi nekk yàgg fi lool nag bi ñu fi nekkee yaakaar naa ne doyen mi yàgg nañu xamante waaye mosul xam ndax man dama yëngu ci politique waaye jëmm ji toog dafa nekk koo xamante ne nii depuis ba mu gagné mairie Dakar ba léegi ku ko sopp la léegi ma ciy def ay jéego da ciy def ay jéego ba li yàlla di def ren ci mois de juillet bi laa jokkoog le réseau national des enseignants de taxaw ci Ibrahima Khalil mais ki ma fa dugal mooy le camarade Dominique Diouf moom moo ma ci dugal kon ñooñ maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bi loolu passé ci réunion bi passé bi ñu mujjoon def aba Malem bi ñu ne président Khalifa day ñëw ci département Malem ma ne ala kulli xaal bu ñëwee fii faaw mu jaar ci suñu kilifa gii ndax kii mooy suñu kilifa mooy suñu yaakaar lépp lu ñuy def du maanaam du moom la ñuy jiital kon sëñ bi ñu ngi lay ñaan bu baax nga ñaanal suñu président bi yàlla may ko ndam ci élection présidentielle yi ñuy dëgmal kon dañuy jox kaddu gi monsieur Cheikh Ba bu waxee après ñu jox kaddu gi oustaz buñ paree bu fekkee ne du gudd ñu jox sëñ bi kaddu waaw. tey ñun ak moom ñu ànd coalition bokk benn liggéey bokk lépp lu ñuy def bokk ndey bokk bàyyi ñu santee ko yàlla nag bi nga xamee ne aussi ki ko représenté ci région bi waaye Aliou mii di suñu rakk tamit représenté ko ci département Malem Hodar ku nit ñi xam la ku am gëm-gëm la aussi parce que tey ci kalaasam yu ci bëree bëri su doon keneen demee na leen parce que opposé dafa métti waaye nag lu mu métti métti ñu profité ci président Khalifa wax la ne ñii day bu la yàlla joxoon réew mi jar nañoo bàyyi xel ndax barki démb ministre de l' agriculture bi muy tourné ñi àndoon ak moom ca laa bokk
waaye li ngeen di liggéey fii ci Saloum ci taalibe yi ak ci tool yi kenn mënu koo fay bu ñëpp defoon ni yéen lu bëree bëri sotti na fi kon comme niñ ko waxee sànq ci président Khalifa su la neexoon dem te di nelaw waaye nekk fii di yar ak di jubbanti ak di liggéey réew mi moo tax wax dëgg yàlla cër bi nangul nañ leen ko tey ñaan yàlla aussi président Khalifa mi ngeen ñaanal ñu ko yàlla jox ko réew mi parce que xam na mbay xam na lu nekk waaw daanaka wax ji jarul guddal di leen sant ci kàddu gi li wax moom amul lu ma ci yokk parce que kàddu taalibe la kàddu sa njaboot la ñu ñun ñëpp nag parce que liñ fi wax li dalal xel mooy seede bi benn la ñu sant yàlla bu baax na jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la gërëm di la sant ci teeru bi fii nag suñu kër la waa kër sëñ Bassirou suñu waa kër lañu ñu doon ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañ fa bari kilifa ak i wóllëre yu bëree bëri bi ma nekkee xale jeune responsable sëñ Moustapha benn bu sëñ Abdou Lahad xam booba yàgg na ñii juddooguñu woon ñi ci bari tangu saa yu Samba Yeelaak Moustapha Fall wala Amadou Ka di xëccoo man maa doon commissaire politique bi ñu doon yónni parce que maa gënoon tuuti ci bureau politique bi Abdou Diouf su ma waxee rek daf naan ma demal seeti sa waajur su ma demee ci sëñ Abdou Lahad laay toog mu woo sëñ Moustapha Bassirou ni ma looy def man ka man dañ ma wax naa ñëw ci yow lan laay def kay wax ma lan laay def depuis loolu nag wax dëgg yàlla mu doon relation boo xam ñun dañu màggee ci jege kilifa xam kilifa mais surtout nangu kilifa wax dëgg yàlla ngeen doon ñu naw te respecté leen te loolu laay doxal ba léegi sëñ Moussa Nawel suma wayjur la suma kilifa la waaw moom ak ñoomin sëñ Falloog ñoom Mustahi nag waaw ñoo ñëpp donc ci njaboot gi lañu wax dëgg yàlla ñu bég trop nag ñëw fi parce que li ñu xale yi wax ci taxa bettuñu parce que noonu ngeen bindoo yàlla na leen yàlla saxal ci loolu mooy jëriñ askan wi li ngeen di tuddee njaboot geeg daara geeg taalibe fi ñun ñëpp ci lañu bokk te je crois que suñ ko nangoo rek réew mi am jàmm sëriñ bi man dama naan sëñ Moussa ma ni ko bon ñun doomu daara lañu mais dañu gëm li nga xam ni moom la Senghor sampoon Senghor visionnaire la ba muy samp bala moo dem ci civil yi dafa dem ci sëriñ si ñoo ko bóof uuf ko tette ko gunge ko ba muy ba moo tax la mu juum waxuma ne juumul de wante la mu juum bariwul parce que daan nangu woon na ndigal nangu woon na tegtal nangu woon na di wax ak a laaj li ñu sonn lépp ci doxilun dëkk bi mooy li gaa yi nangulul ku ne la nga doon homme politique bi la mu doon la mais sëriñ seeg diine jeeg yooyu la ñu doon la et ma gëm man ni ku bëgg a defar réew mi di nga dëgëral diine dëgëral sëriñ si suñ leen affaiblir rek affaiblir société bi man loolu laa gëm moo tax moom la ma sëñ Moussa Nawel di tooje mu ne ma yow layik nga ma ne ko du ma layik taalibe la gëm naa république mais jullit laa doon taalibe bokk ci kër diine voilà donc ma ne ko loolu laa gëm daf may tooñ rek mais man mu ne ma wax nga dëgg gis nga dama naan toujours yéen sëriñ si saa yi njàqee ñëw ci yéen saa yi ñu amatul problème rek dootu leen ñu gis moo tax yàlla na leen yàlla dëgëral rek gën leen dëgëral gën leen suturaal gën leen mënal tànk yi nag suñu njaboot yi wax nañ ko dañuy dox mbokk di mottali yéene dañu bëgg liggéeyal réew mi liggéey ak waa réew mi loolooy sabab bi parce que comme je dis aux gens wutu ñu jiite réew mi non njiit dëggantaan yàlla la ak ñi mu fi teg ñun askan wi ñu tax jóg donc suñu bëggee liggéeyal askan il faut ñu nangu tolloog askan wi soo bëggee nekk ak nit ki da ngeen di yem di ngeen bokk aspiration bokki problème bokki lépp comme ça solution yi ngeen bokk ko et c'est vrai ñun loolu lañu noonu lañ gisee doxalinu réew mi parce que ci noonu lañ jànge yore réew mi
moo tax fi mu ne dañuy ñëw ci yéen pour di yëglu inshallah et di root parce que mën ngeen ñu tette insister ci problème yi nga xam ne moom la askan wi gën a soxla moom la gën jokkoo donc suñu rootee root sàkku ñaan parce que loolu mooy aussi li leen yàlla bindal moo tax kontaan nañ trop fi ñëw daal ñëw taalibe la parce que je suis sûr que fii li fi xew kenn gën la koo xam parce que li ngay recevoir ci nit docteur sax yéen leen ëpp li ngeen di gën a déglu ci soxla nit ñi ngay duñ ko dégg. julli di sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu wasila si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul di la nuyu nag xalifa di tàmbalee ci yow nuyu bi di ñaan tànk yi nekk sa njiglaay tam bañ a nekk sa tànk yu mujj waaw ñu dem ànd julli te dellusiwaat jàngate arab yi dañoo wax ñun lisaanu xaal ak lisaanu maqaal mooy làmmiñ ñu ngay waxee ak li nga xam ne sa melokaan da koy wax ki nga jàkkaarloo da koy xamee ci sama melo te waxoo ko ci dalalin bi foog naa ne ak yaatu ak mbégte loolu rek la ñu am ci siyaar bi itam gën nañ cee bëgg gën cee am yaakaar fas ci yéene gën a jàpp ndax yàlla ak ci ñi ko yàlla jaare mooy abu ak cheikh mi dañoo dëkk ñu sësoo fii ci lewe ñu am fii nag ñun yàlla dimbali ñu nit ñi dañuy jaxasoo rek te yàlla tax ci lu dul langue wala tarixa wala toujours ni ñuy jaxasoo boo ñëwee da nga naan ñi ñoo bokk benn dëkk wala ñoo bokk lépp yàlla doxal nag dëkk bi nag yàlla defalaat ñu ak jagoo ci ñu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal tund wi ñu fiy dajee luuma ci dëkk bi marché jënd ak jaay juma di julli si àjjuma hôpital daje def fajo forage ñu bokk ci lépp fii kon sele bi yoon la ci ñun ci ñu bari ñoom itam ñu ay xale yu yaru yoo xam ne dama leen a xam ci xam-xam ci loolu la ñu jaxasoo ndax man itam jàngalekat la yor naa école néew naa doole ci ay jàngale léeg-léeg ma waxtaan ak ñoom ñu fi daal ñëw samedi ak dimanche di ma mayal ay cours xam nga loolu yombul te dañ la ci laaj sa njëgu gasoil loolu lu jafe la waaye nag dinaa leen kalaame tuuti ndax biñ duggee ci politique bi léegi ñu ngi may xaw a jafe léegi nag moom dama xamul loolu fii dañ koy waxee wala buñ pare waaye nag du ma nangu du ma ñàkk sama yaay si sama jàngale gën nag du ma leen ñàkk ndax ndeysaan loolu yi du la am solo laaju daam ñoom waa Malem yi ndeysaan ñoom itam di yëngu ci wàllu mbay mi ñu bokk mbootaay ci yu bari ci googu wàll dañu yëngu ci jàngale ak ci wàllu mbay ñoom itam noonu laa leen di nuyoo ak ñi fi ñi nga àndal ñëpp di wax ne ñëw gi rafet na Sëriñ Basiru danaa wax ne bu yoon jubee xel dëng bu yoon dëngee xel jub waaw loolu bu dee olof bi des na mën naa koo gën a leeral nit bu fekkee boo jugee rek da nga naan damaa yàkkamti di nga bari foo romb te mënoon faa jaar su boobaa sa xel ay dëng tey boo romboon fii ni délégation bi rëy ñu ne xalifa jaar na fi du ma lijjanti foo jógee du ma lijjanti foo jëm waaye nag dina am loo ci ñàkkee ndax di nga am ku ne man de xalifa jàppoon naa ko waaye moo xam naa ne boo matoon lim doon du romb jote tegg konoon dina fa jaar ndax it wóolëree ma jote wala taalibe ma jote wala lim seq wala lim ko yaakaare woon ndax dina am na ñu ma gis mu leen di dal ci autorité donte du ma jëfu tudd mu ngoog dina am lum la jariñ ndax di nga gis ko ne waa xalifa fi ma ko jàppee mu ñëwee ci gox bi laata muy def dara dem na ba jote saafuwante kilifa ya fa nekk wax leen aw yoonam ñu sottante ak ñoom xalaat ñaanal ko mu ñaanal leen mu tàkkatoo dina am ku la jàpp ci loolu dama ko te loolu lu am solo la loolu mooy boo xasee ba jug foo war a jaar li ci des ma di la ko dëggalal mooy kilifa diine yi dañoo am taxawaay ci réew mi ak wàccuwaay boo xam ne yàlla moo leen ko jox te ku bëgg réew mi il faut nga nangu loolu ba noppi jàppale leen ci itam ndax noonu la demee Sëriñ Tuubaa masalan
bi ñu ko gisee ba ni ñu ko noppee gis daanañu dimbale ci ñett mooy jàngale ak yar ak tàggat nit ñi ci liggéey ak ci jaamu yàlla ndax réew mën naa ñàkk loolu déedéet réew mën naa ñàkk lu nekk nit ki mën nga am waa ñàkk lu ne mu jigle ba mu desu yar yaree di ko moom bu amee di nga déranger nit ñi ku la gis rek day découragé dootu sawar loolu moo waral jafe-jafe yi ngeen di gis ci réew ngeen di nit day am juróom-ñaari at ñu yóbbu ko école tàggal ko def ci moom alal ba yóbbu ko université jox koy diplôme wutal ko liggéeyukaay def nañ ci moom lu ne waaye benn jamono mën naa mer képp yaree di ko jàpp ko mu génn jaaraat fa yàq lu bari loolu ñàkk yara koy def liggéey itam dara mënta développé réew lu dul liggéey du jàngum kese du yarub kese du diine kese liggéey daf ci bokk te politique boobu la Sëriñ Tuubaa amoon ba taxoon ku ne dala daan wax ne la da ngay dem ba fu kenn nekkul nga daal di fay fàkk daal di fay fexe jéem faa fexee def dara loolu ku ko gëm da nga yaakaar yàlla ci saw ñaq waaye doo sonal président doo sonal ministre doo sonal directeur général yaa ngi ci say roq xeex loola fii ñu nekk nii barab bi mënumaa ñàkk ñëw tuuti ci histoire bi doonte jamono xat na 1949 Serigne Mourtada Sëñ Tuubaa moo sanc dëkk bi booba bu fi daan ñëw saxaar lay dugg wàcc Kaffrine parce que amul oto dañ ko daan takkalee Kaffrine sareet moo koy andi ba fii loolu ñaata la 40 kilomètres tey boo ko duggee 4 kilomètres da ngay sonn ko ñëw moom nu daan def moom waaye ku bëgg a taxawal dara mooy li nga wax il faut nga am coono boo joxe coono boobu nag doone coono boo fekkee njëriñam déedéet waaye sonnal même bu dee say sët ñoo ngi nii tey di jëriñu ci loo xam ne fekk ko fi moom tam moom sët bi dund loolu dina góorgóorlu sàmm système bi ba bàyyi fi loo xam ne moom itam ay sëtam yee di ñëw bu bañu ta mujj possible mu réew bu fekkee am na jom loolu war a léeg-léeg barab yu roq yi ngeen ñëw fekk fi ñu mel ni ñoom ndax léeg-léeg am ñu wàccaat ci suuf di sàmm système mënta ñàkk même bu jamono développé ba ubbeeku am ba ku ne nekk ci nangam am na ñu war a nekkaat ci suuf di liggéey loolu lu ci am solo la te loolu politique sëriñ la boo jëlee ci wàllu mbay tey ñu ngi fi ñu bokkal tund yi xam nañ sa waa ji ci lewe ba muy wax da nga mën a liggéey amul ku la fi dàq liggéey kilifa diine yi fi ne ñooy def boo tàmbalee fii tanaasi ñu tàmbali nga yem fii ñoom ñu continuer ba ñaata sa kaw loolu itam boo waree dundee 10 tonnes mën ngaa bay 100 tonnes wala 20 tonnes yi ci des yëpp day delluwaat ci réew yombal dundin fi te ci noonu man ma am ay xalaat yu bari sax ci wàllu li ñu tudde transformation fexe ba li ñuy bay ñu man di ko dundee te est-ce que xam nga ne waaw kay ngir loolu mbay mi gën a gaaw a développé ci réew mi te loolu mën naa nekk ci ay pexe ci nguur gu ñëw misaal mu gàtt rek ndax waxtu yu guddul damaa dem Poroxaan ma visité daare maam jaare ji foofu boo demee ña ngi fa dugal juróomi téeméeri gone ak juróom fukk yoo xam ne ay jigéen lañu te maa ngi lay ñaan boo demee dem Poroxaan lu mu gàtt na nga fa dem dañ leen jàngal alxuraan ñu mokkal ko bind kaamil jàng xam-xam ñu jàngal leen liggéey ba ma fekk yi ñu dundee diggante dugub liñ ciy defar lépp ci ay sànqalay araw yu ci aju mboq yi ñu ciy defar ba mën koo def ceeb nga mën di ko jëfandikoo foog ne ceeb ngay lekk te fekk na fii la jógee nga mën cee def ay soom bi ay ruuj comme mag ñi bari na xeetu jus yi ñu naan kenn xamul nu mu toll léegi nag ba ma fa ñëwee ma ne waaw man mi nga xam ne lii rek laa bëggoon ma ne waa ji yéen maam jaar yi ku ci bëgg nooy def ma ne ma ndaw lu xat ndax ku jeexal formation ba nga génn ñu ngi lay ram waaw léegi ma ne waaw état de bu fekkoonte ne moom daf naan daara ji système bi moom moo ko waroon a créer financé waaye nag créer nañ ko financé ko
mën naa ñëw ne naa ko développé li may def mooy na taxaw ji buntu daara ji ku génnati mu jël la def la ci boppam intégré la même ba war a dem fonction publique affecté la bu la affecté école mu jote ne njaaw lewe dëkk yi ci wër nañ jël mbootaayu jigéen ñi bu ñëwee moom moo soxna soosu képp moo leen di jàngal lu aju ci wàllu transformation bañ man fekk nga di yóbbu kenn Malem boo léegi nga yóbbu kenn Touba boo léegi nga yóbbu kenn fan léegi boo ci amoon téeméeri jigéen nga dem ñaari at ban njëriñ ngay gis léegi bu loolu jàllee nag ñu naan waaw léegi nañ fexe ba changé mental yi ba nit ñi mën a bëggaat lekk yi nga xam ne fii la daan juddoo ci réew nañu publicité jëmboo ci télé bi moo tax nit ñi di ko lekk boisson yi ñu publicité ci télé bi moo tax nit ñi di ko naan parce que xeli nit ñi lañ fexe ba def ko ci lii pourtant mën naa nekk sax poson lu leen di rey mais nañ ko naan tuddee parce que ñu ngi waaw léegi loolu xoolal loolu bu ñu ko defoon ba mental yi changé waat restaurant yi tàmbali jaay ñam ceebu mboq laa ko caaxaan wala dara parce que loolu du baadoo la léegi si mooy li nga bëgg rek li nga xam ne neex na la nga di ko dund ci biir loolu tey bu amoon man bu ma doon bay 30 hectares yi dugub dinaa mën a bay 60 hectares ndax léegi dañ koy soxla ci réew mi lu ëpp nañ ko daan soxla woo te dégg bu ma ko doon jaay 250 dinaa ko mën a jaay 300 wala 350 mboq mi noonu lay def gerte gi aussi noonu lay daal di demee léegi soo ko defee yaa ngi dooleel mbay mi benn yaa ngi liggéeyalaat sa réew ci ñu gën a sukkandiku ci seen bopp te loolu bu amee foofu la àdduna toll àdduna bi fi mu jëm mooy kenn ku nekk il faut nga delluwaat ci sa bopp seere la yàlla jox ndax guerre yi yëpp gis naa fii guerre bi si benn président bu dem toog mel na koy saraxu Poutine ci affaire bele bi wala nanga mais ñaari réew yu xeex lu ci sa yoon yow ba nga cee saraxu la dund bu la fekkoon tey nga am ne nga dundee ndax di nga am benn problème boobu ndax yàlla dañu ko mayul may nañu ko nag tubaarikàlla léegi nag gis nga wàllu googu kilifay diine yi dañ cee suy rôle bu rëy te lii may wax tubaab yi ñëwoon nañ ci sëñ Tuubaa seereel googu ne ko dañoo bëgg nga jiite l'islam Afrique ñu ne mu ne leen lu tax mu ne ko dañoo gis ne nit yi diine yi fi jiitu woon dañoo daan sikkare yor ay kuréel di wér du dëkk ci àll yi di wéet boobu daawuñ liggéey te loolu day daane économie te dañoo gis ne ñi nga yar ñoom dañoo yaru benn ba noppi di liggéey di dund ba noppi di ñu jaayale dund ñu ngi desal far ñun itam di ñu jaay moo tax poñ bi gën a rëy ci yoon mooy liggéey boo xoolee département bi nga war ba mu daj ba génn ko dëkk boo ci dem ñu laa kilifa diine fa dëkk boo doxoon bëccëg ne war leen ma ay liggéeyukaayam buñ ne ko wane benn bosam day mën a yóbbu lu baree bari ci mbooloo mu ko dëkk ci ñooñu tey kenn mënta développé réew te bokkuñu ci wàllu koom-koom ci wàllu liggéey xam-xam xalaat waaw moo tax lu baax a baax la maa ngi leen di ñaan nga gën leen a bàyyi xel ci googu wàll dégg nga loolu bu baax mu ngoog rawatina ci lii nga xam ne moom ngay sàkku am na ci ñoom ñoo xam ne boo leen gisee doo xam ci ñoom yittey àddina loolu mën naa tax bu dee nit koo xam ne day liggéey ci wàllu àdduna mën nga leen a xeeb ba romb leen fa jàll te loolu njumte la ci ñu bari ñoom xam gi ñu xam àdduna ak doye dem moo tax ñu bàyyi àdduna wala ko ginnaaw mu ngoog waaye nag teewul boo leen joxee seen wàccuwaay toog ak ñoom weccoo xalaat mën nañ laa xamal lu bari ba noppi ñu dimbale la ci lu bari loolu maa ngi koy bàyyi loo xel bu baax de yaatalal loolu ci dëkk yu mel nii ak ci Serigne Souba waxoon naa ko Idriss Seck 2019 bi ñu ñëw fii laa ko dalal ñu toog fi yàgg ma ne ko sa jotaay bi nga fi toog ak li ñu fi weccoo ci ay xalaat du ma ne la dinaa la fa du ma ne la dinañ la wooteel waaye boo fi jógee boo demee ba ca élection yi bu jàllee di nga xam lan la sa jotaay bi doon jëriñ te yaakaar naa ne nit informé na ne waaw bi ñu dugal élection bi ñu dugal résultat yi ci sous-préfecture ñu ne waa dëkk yëpp ma ngi fa lu tax ñu ne ñoo te Idriss Seck ak ñu la mën a nekk ñu ne am ku nekk ci jotaay bi ne xanaa xamul leen foofa Touba la ma ne ko man de xam naa li ma xam waaw te foofa génn ñu fenn waaw ndax dafa am loo xam ne ñun moom lañ gëm
mooy ku ñu def ni sa bopp ñu def leen ni suñu bopp. nu nit xam lu nit am nu nit mel yëngaluñu déedéet waaw ndax yàlla dañoo boole koo xam ne mënoo xam ba raw ko mënoo am ba ëppale ko mënoo baax ba gën ko ñu xam ko gëm ko di dox ci ay gëm ko ñu waaye nag képp ku ñëw ne ñu nañ bokk dund loola waaw dinañ la ci wax ba wax la ci loo xam ne sax ci lu lay dimbale la loo xam ne jaxasoo ga rek a mënoon a tax mu am moo tax jotaay yu mel nii dara da ko gën maa ngi la ciy soññ bu baax waaw kay mu ngoog li ci des nag mooy lii nga xam ne moom ngay sàkk muy réew mi am nañ ci yaakaar te duñ la ko jommale nga sa xam-xam ak say jaaruwaay lenn rek la ñu am lu ñu ci sàkku te bariwul te loolu njàngaleem Sëriñ Tuubaa la woon mooy lii ngay sàkku boo ci jotee ñun yàlla séddale lislaam la ñu sédd nga bàyyee ñoog loolu ñu yàlla sédd ñu dund ko ci jàmm ak salaam dox ko ci jàmm ak salaam kenn ba ñu ci wutal frontière mu ngoog loolu lu am solo bu loolu jàllee leen rek mooy dimbale askan wi te yërëm leen ñaar yooyu amaatul leneen di leen dimbale te di leen yërëm Serigne Mourtada ñu bari dañ ñëwoon dafa contre Abdou Diouf ci mujjam parce que daf ne moom aw askan boo leen jiite da nga leen war a yërëm moom loolu rek la ko daan wax mosu koo may fu mu fekkee nakam baat boobu la ko daan wax fu mu ko gisee ba ñu bari jàpp ne loolu contre la parce que pourtant ni wutoon contre waaw dafa daan wax fi xolam toll ci réew mi ak nit ñi mooy li nga wax mooy ab sëriñ koo xam ne boo demoon ci poste de santé la ñaan boo fi ñëwoon ñu bindal la ordonnance bu seer képp da ngay jaar ci sëñ bi ne ko man de ñëwoon naa faju waaye lii seer na naa ma dimbale ma ci wala ba ma demee waaji gëdd na ma wala waaji nee na ma nang wala awuma sax lu moo ko jënde problème bu nit ñi am ci yow la mais loolu boo ko yanoo ba mu fees boo gisee koo jàpp ne mën na ci dara nooy def te ngay nit ku dëggu mooy di nga ko wax na nga ko yëgee mooy lu gëm sax mooy loolu mooy li am solo kooku bu dee ku yàlla taw feexal la dina xam ne kii mooy ki koy dimbale ndax buur ki koy dimbali mooy ki koy wax dëgg waaye du ki koy jay loolu la ñuy jàng waaw kay loolu mooy li te loolu mooy li nga xam ne moo am solo waaw te nit ki bu fekkente ne li nga am gënal na la nguur jërul nga bañ a wax buur dëgg fii ñu toog dëkk bii Abdoulaye Wade bi muy laaj réew mi ñëw na fi boo ko laajee xam na fi Macky Sall mii ngay wax ñëw na fi jullee na fi boobu la ñuy tabax jumaa ji muy laaj waa jumaa ji ko ko financé boobu guddee na fi ñëw foofu kon Abdoulaye Wade jot na ca lem doon laaj Macky jot na ca lem doon laaj mi ñëw tey léegi nag président ñëw na jàll na Macky ñëw na fi ba jeexal na moom itam te ñun ña nga fañ nekkoon ba tey ancien sëriñ amul benn ancien président xanaa ko bàyyi waaw kay léegi nag loolu ku ko xam te am loo ci jàngee da nga naan dégg ku ñëw nga wax ko dëgg te yàlla tax ànd ak moom dëgg ci yàlla tax bu la waxee lu dal sa xel nga jàppale ko du dëgg moo tax ñu am yaakaar ci sa ñëw te itam dinañ la ci jàppale bu baax ñaan itam dinañ la ko ci defal bu baax ñaan rek nga jiital lii ñu la fi wax ci ndénkaan nga def ko muy sa leçon nga def ko muy sa yitte boo ko defee bu la kenn tee rafet njort waaw li ci ginnaaw ñun xam nañ ko mën koo nettali waaye li ci kanam xamuñ ko yàlla dong ko xam ak kam ko xamal waaye nag bu ñu jaaree fi ñu war a jaar dàqu nag ñu rafet ci njort ndax yàlla moo ne fi ma sama jaam bi njortoo foofa rek lay dikkeel ci moom mu ngoog su ko defee nag nii nga ko tàmbalee mooy li ma naroon a seede ci yow ndaw ko ndaw bi dafa ko nettali ne moom na suñu mën taxaa seede ci yow man alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñu ngi siiful sax doxin bu yàgg ba tey nag nga xay mosuñ ceege lu tutug dal te ñun itam loolu dong lañ bëgg ci réew mi koo xam ne da ngaa njabootee ñëpp sax njaboot ñee ngi PS ñee ngi PDS ñee ngi APR ñee ngi nàngal lan moo la arrangé lu dul ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm xaw ma ko moo tax sax lu waxtaan neex lu jotaay réere yi du ñu xaabaabal ci ay kàddu yoo xam ne sax mën naa andi agressé gu déranger suñu njaboot fenn ci yow jërul loolu ci kilifa
waaye teewul mën nañoo njaboote ñëpp te ku ñu àndal bu ñu la jàppalee nga xam ko te itam jàppale ki ñu yaakaar ne moo gën ci réew mi kooku sunu diine terewuñu ko sunu ngor terewuñu ko te wàññiwut ci sunu dignité dara te itam dañ ko war di def loolu rek la waaw réew mi nag man damay képp koo xam ne yaa ngi jug ne yaa ngi koy laaj man jàpp naa ne borom pas-pas la ndax li tax mooy fi réew mi toll ci ay jafe-jafe ku ma fi jiitale woon ab quartier man duma ko nangu bu ñu ne ma ñëwal ñu waxuma la nag fi ñu toll waaw ku fas yéenee taxaw ngir wuyu soxla yooyu saafara problème yooyu boo yokkutoon dara ci lu dul ne bëgg naa rek yow waaw man jàpp naa ne waaw te noonu la demee waaye nag alhamdulilah waaye nag li ñuy ñaan yàlla nee nañ ku mu yan dina la téeñal yàlla ku mu yan en général dina la téeñal ko nag yàlla la téeñal yàlla la téeñal yow itam ndax barab bi nga xam ne ci nga jàngee politique ñoom naka jekk ñu yàlla jaxase ak kilifa diine yi rek loolu moom lu am na te itam yàlla dogal na ñu bari lu ñu daan jaxasoo ak kilifa diine yi rek moo tax ñu gën a néew bu dee am na ñuy erreur ci seen digg ak kilifa diine yi ma ne ko mooy ñu ci gën a néew ñoo ko ci gën a néew kenn mësu leen a jépp ci benn ëttu diine te ko jaar foofu ñu jaar itam kenn du la mës a jépp ci benn ëttu diine te teewut toog nañ seen nguur ba mu jeex yàqoo wuñ jëpp te ku ci ñëwaat tey foofa nga ko daan toog ba ngay góor ba nga ko am wàccuwaay boobu dara du fa manqué te loolu nag ku ne war na koy xëccu mu ngoog ndax nit ku nekk sa personnalité nga am waroo nangu dara xañ la waaw sab der rek nga am waroo nangu dara yàqal ko mu ngoog ndax àdduna mu ngoog àdduna jarul doon waaw su ko defee kon nag réew maa ngi noonu ñu nag fan yi sunu discours bépp suñuy xutba suñuy waxtaan lépp ñu ngi jëm ci ndaw ñi wan ginnaaw réew mi di dee ci désert bi di dee ci ndox mi loolu moo ñu tee nelaw waaw loolu moom ku ñu ci waaw kenn mësu koo gis waaw loolu moom mooy gën a président bu fi topp sa yitte na jëm ci loolu te loolu itam def leen ci discours waxtaan ceeg xale yi ndax mag dafa am foo xam ne bu fa toolee day toog di jàngal gone lim dund ci àdduna waaye du rek nekk ci télé wala nekk ci waxukaay yi di influencer xale yi ci loo xam ne fitna la ak tumuranke rek la leen di jural loolu moom nañ ko bàyyi xel te dimbali ci xale yi sonn nañ wallaahi alxasim ci googu waaw nañ ci wax ndax bu dul dara tubaab ba nga jëm moom moo la soxla te itam nanguwul ne la soxla naa la officiellement ubbi la buntu bu bon boo xam ne boo ci jaaree booy ñëw da ngay sonn am coono torox su ko defee booy ñëw mu jël la ci boobu façon nga xam ne ëllëg ak si biir heure boo bëggee laaj sa àq sa yelleef mu ne la fàttali ko ni nga fi ñëwee woon parce que uude nu mu la gisee noonu la lay ëwalee te googu nag teraanga jëru ko ndax la ñu fay wuti tubaab yi ñu ngi fii te fii lañ ko jëlee yóbbu foofu di ko fi di yóbbu il faut ñu wax ci waaw ñaareel bi waaw sottante xalaat waaye léegi maa ngi sa gars yi moom léegi jàngalekat yi waaye nag dañuy tàmbali ñëwaat nag ba noppi nag dañuy joxe si cours samedi ak dimanche ba noppi waaw parce que sëriñ bi li mu ñu wax ni man am naa benn aussi kilifa gu muy waxee noonu sëriñ Maam Moor mu sëriñ Murtada ndeysaan kon bàyyi la ndeysaan alhamdulilah ndeysaan ci université yi mu ngo jàngkat wala ndeysaan moom loolu rek ko ñor ndeysaan bi ma nekkee maire de Dakar di gars yi di dute ci projet am dem ni kii buntu avenir
loo soxla rek wax bu rëy ndeysaan tubaarkàlla loolu mooy réew. ba léegi ñoom noonu lañ mel. te am na ren New York sax. am na solo ndeysaan. waaw Bamba tey ji waaw tubaarkàlla. ba sonn ni man ñëwal ndeysaan def nga lu baax nag. ren moom ma paas def naa ba New York. def nga lu baax ndeysaan tubaarkàlla. loolu baax na ndeysaan sama royukaay la nag moom itam. suñu waxtaan yëpp da lay wax dëgg soo bëggee dëgg daal demal. da ngay dem. faalewul kenn feesul bët. mooy mujj. waaw yaa ngi ci sa lislaam nekk ci la nga nekk xam nga amul. maa ngi lay xool rek. waaw moom mi ngi liggéey ci ndeysaan. ndeysaan tubaarkàlla loolu da koy itam gën nañ laa jàpp gën laa dénk kër gi itam ko itam. ndeysaan wallaay ndeysaan tubaarkàlla waaw moom boolewul dara ak wax mais. at mu jot moo may jox xaru tabaski. tubaarkàlla ndeysaan. loolu da xawma ko woon nag ndeysaan. loolu ko nëbb nag. boolewul moom nag dara amul ni yow. déedéet boolewul dara ak wax mooy loolu nga wax ndeysaan wallaay ndeysaan waaw du ci boole benn kii. et je le vois en face de moi. wallaay ndeysaan tubaarkàlla ndeysaan loolu rek la loolu rek la mooy royukaay waaw. da ngay wax j'ai ma mort en face de moi. ndeysaan sunu royukaay la lool nag suñu idole la ndeysaan. déggoo maa ngi xool xale yi di leen xool dem naan sax est-ce que ñu ngi enregistré li ngay wax. loolu laa doon xool waa ji dafa naa waxtaanu leçon la. gis nga li nga def nii. da ngay dem université de jàngalekat yi xam nañ ko. enseignement lay doon. wallaay ndeysaan. nooy defaree réew nooy def ak waa réew mi. nooy jëmalee réew kanam. jikko jëfin lépp loolu rek la loolu rek te loolu rek ndeysaan mooy réew. waaw yenn saa alhamdulilah bu soobee yàlla léegi kay dina di jox ko lu bari ak seen kii rek incha allah xëy na nag Saalum moom ñoom ñii am na si ñoo ma gën a xam mooy li nga wax léegi njaboot gi yemuñ Dakar waaye ñun ñëpp te boo xasee ba génn di nga daje ku xam daje ku xamul ku ab xalaatam ñor ak koo xam ne xalaatam doy na waaye nag muñeel ñi xamut seeni xalaat ñorun muñee ko ñi xam te seeni xalaat ñor ñoom itam seenu melokaan bu leen doyee di gañe feeñal bu leen ko jàppee dox leen àtteeb bu leen suñ borom tax mooy sëñ Tuubaa da nga naa xam ne booy jëflanteeg nit ñi boo xool seen jëmm ñu waaye xoolal àtte suñ borom leen bind te loolu lu am solo la te gis nga suñ gox yi tardement tax moo la tax mu gën a tardé sax laa mooy suñ autorité yi dañuy àtte waa gox bi ci niveau bi ñu toll te loolu bu ko koy def ëpp naa def te ñëpp tolluñ foofu te su boobaa ñun ñi tam dañuy dugalaale forte tey fii boo génnoon yor sa discours bu baax parce que nga yéene andi télé bi parce que nga yéene andi courant bi ndox xëy na mi ngi fi am bu baax soo ko roose ci sàmm bi waaw di nga dem dëkk ndaw kuntaa yoo xam ne mbooloo mu toll ni mën na faa daje ñoo xam ne boo leen joxoon ku ne 2000 francs ci mu def ci poosam doy na mën nga koo jëndee loolu lépp bàyyi yooyu yëpp yow dem jeex na léegi yow su boobaa bu fekkee da ngaa war a ñëw indi ay projet ay milliards nga yor benn 2 millions ci sa poos mën a faj sa soxla bu la réew mi ñorut nooy da ngay partagé 2 millions am carte yëpp am leen daal di dem waaye boo demee nag da nga naan ñii dañ doon jaay te jënd naa leen seqatuma ak ñoom nag parce que fay nga waaw loolu nag nañ di ëpp naa def yow bul am boobu waaw amal gëm-gëmu ne Ndakaaru dëkku kaw la woon comme Mali ay loxo ca nekk te jugu ca moo tax mu mel noonu comme mel na noonu nag naa fexe ba ay Ndakaar yi Sénégal gépp di Ndakaaru te ku ko woote nag gëm ko yàlla mën na la caa jàpp la de waaw kay mu ngoog ndax yàlla alhamdulilah fexeel ba defar téeméeri Dakar waaw kay mu ngoog loolu nga ko ñun ñëpp ñu ñaanal la su fekkee du loolu nag bay ñu bàyyi la nga dem rek waaw mu ngoog ni ma non da nga sumb Dakar ñëpp gis ni nga doore wallaay ndeysaan la ñu ca metti rek mooy ndog li leen dogaale waaye moom am na waaye nag ku nekk ci yoon am ndog mu ngoog teg rek nangu naa te loolu rek am solo loolu rek am solo gëm yàlla te dox ca yoon wa rek lu génn ci sa loxo gëm yàlla mën na ko ci delloosiwaat
te jafe-jafe lu mu rëy rëy gëm yàlla mën na koo taawu. loolu ma sama ji de. mu ne xëy nga nekk député yaa doon député bu gën a tuuti ci Sénégal ba nga koy doon. jamono ñaata yaa doon ministre. bu gën a tuuti ci Sénégal. ñaata yoon nga doon député. ñëw bi ngay gagné Ablaye Wade Karim Wade kii mairie Dakar kenn du kii woon. voilà man ko ndeysaan. li ma donc gëmal yàlla lii di demit bàyyi ko mu dem nga wuti leneen. nga wuti leneen loolu yàlla jeexul de. ma la wax loolu. tey kontaan. alhamdulilah rabbil alamin kon nag ñoo gën a bëgg yàlla fay yooyu itam jàppale na bu baax incha allah waaw bëgg naa nag ñu jël contact yi di ko jokkoo bu baax incha allah bu soobee yàlla. il faut kilifa yi di ñu wax dëgg. yéen yàlla leen fi teg. mandat à vie. ñun nag durée déterminée. ndeysaan wallaay ndeysaan. ñun durée déterminée. incha allah yéen ñi am mandat à vie. su ngeen bàyyee di ñu wax lu ñu neex te di ñu wax dëgg rek. kenn du jëm kanam. daal di jëm kanam mu ngoog wallaay ndeysaan mu ngoog incha allah te dinañ ko bàyyi xel bu baax incha allah xam naa jotaay bi moom daf ñoo bett waaye bu ñu ko xamee woon nii 2 semaines ci ginnaaw ko noonu dinañ ko organiser waaye kilifa yu bari ci gox bi gën cee bokk waaw te bu kiyee ñu continuer déggante rek dinañ ci liggéey bu baax incha allah foofu ci département bi incha allah waaw incha allah wallaay ndeysaan ñoo ko bokk mooy suñ magu suñ bés mi ma jur moo nekk mooy taawu suñ xam naa dama wax ni 20 ans nii moo may jox xaru xam na fii ndeysaan xoolal loolu ndeysaan ku baax la te bari ay relation la wallaay ndeysaan te liggéey lool ci xam-xam nag waaw ak ci waaw neex na ma trop moom itam mag muy jàngal gone yi la ñaan yàlla yokk kàttanam suñ xol sedd na guy incha allah xanaa bu kii rek ñu ñaan te tëj c'est vrai xanaa ñu jox suñu borom dëkk rek moo ko defee ma am kàddu yu mu ci sànni tënk ko incha allah bisimilah Baye Ndiaye bisimilah ñëwel ni bisimilah ànd si nii ah kàddu sëriñ bi liñ la fi ñaanal ñu ngi lay ñaanal yàlla na ko yàlla agsi la ci yow lii daal moo doonoon wax bi suñu wax nag dafa jafe moo tax duñ wax di sori waaye liñ la fi ñaanal ñu ngi lay ñaanal yàlla àggale ko ci yow li nga bëgg itam yàlla na la ko yàlla defal ci réew mi nga jàppale itam réew mi ndax am na loo xam ne lii boo ñëwee di ko ñaan sëriñ bi da ciy kontaan ndax yaakaar la nit ki la yaakaar kon lu mu la ñaanal lu ne rek xolam yéene na lu ko romb waaw loolu moom xam nañ ko yow itam liñ la fi ñaanal yàlla na la ko yàlla defal barke Seydina Muhammad jotaayam bi dafa rafet ndax ñun bokkal di xëccoo réew mi bari nañ waaw waaye moom lañ ko fi toog waaw yow lañ fi gisagu dama ko wax léegi ne ko ñun nag suñu yitte mooy ki ñu yittewoo waaw ki ñu yittewoo ma ne ko lu leen mën a xam ak nu mën a mel boo ñu yittewoo koo xam ne da nga fay ñëw te dara yitteelu la lu dul nax ñu boo ñëwee dañ koy xam ci sa xar kanam wallaahi boo ñëwee ñun itam dinañ la nax moom mi itam nag liñ xam ci moom mooy liggéey ak jaamu yàlla ak wombat nit ñi jëmale leen ci aw yoon rek loolu lañ xam ci moom waaw loolu daal lañ xam ci moom yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko fi yàlla yàggal di jaay xayru alamin waaye liñ gis ci moom de moo ko rek am ji doy nañu sëkk barke Seydina Muhammad waaw jërë ngeen jëf. c'est un vrai plaisir. moom commencé di wax rek ma xool xale yi. est-ce que man yéen parce que c'est important. yooyu askan wi nga jox ko askan wi. ñu xam ni sëriñ sépp nekkee wuñ fi seen soxla. mais askan wi moo leen amal njëriñ. c'est un discours d'orientation, de développement, renforcer les ressources humaines, comment développer nos capacités. loolu la fi wax de. waaw la rek lay wax loolu rek mooy itteem de loolu mu la wax da moo nekk ci moom. yàlla tënk ñu ci jàppandal yëpp incha allah. ok Abou. Cheikh jërë ngeen jëf. gan gi am na solo. am na solo yéen itam moom. jàngalekat la ko pédagogue dëgg la bu lay jàngal doo bëgg mu arrêté. pédagogue bu mag la de. yàlla yokk jàppale. waaye li ma la wax nag bu ma leen gisatu dama leen di nangu. ñëw leen ci. incha allah
continuer école yàqul dara ci la ngeen di def tam ni la waxee sunu goro la soxnaam fii la jógee seen jote gi la jógee dem soo dee surtout relation yi rafet bi nga jàng toujours organisation et méthode man nga def li nga war def ci ni nga koy defee te benn du ci yàqal morom voilà organisation et méthode loolu la réew mi rafet léegi alhamdulilah yàlla yokk jàppale bu baax baax na dalalo amiin yaa Rabbal